salaamaaleykum sama gars yi 130e màggalu Touba la ñu célébré Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan mbokku talibé yi te di leen yëgal ne safar gi le 18 la ko borom woote léegi nag nanu wàcc tëggoo sabar yeeg yàqum xaalis beeg jaxasoo góor ñi jigéen ni ñuy def te koy tudde ay safar ci période booba Babulahi ma ca pencum boppam ma maam Cerno Ibra Faati Sikori nee na képp kuy wuyoo turam mbaa nga di ab talubeem na nga wattandiku mbooleem xeetu sinébar moo xam yàmbaa la moo xam gees la moo xam drogue la moo xam sangara la wala volet waaw am na coow su ñàkk fayda nag su ca jugaale naan ay dañuy fayal kii King Fahd Palace duñ fayal kii King Fahd Palace indi li wér te wóor daal mooy Touba sant nañ bu baax état bu Sénégal gërëm leen état bu Sénégal Alioune Tine jàpp ne Ousmane Sonko kon neexul ba neexul mais moom mooy doxal réew mi pétition am ñu bëgg a xam mbiri ONAS yi fi amoon coow loola marché de gré à gré docteur Cheikh Dieng Cheikh Tidiane Dieye kan moo wax dëgg état bi na ci pat rek loolu nan la ñuy def ba mu leer Bougane Gueye Dany nee na dinaa tontu Ousmane Sonko ba mu xam ne dinaa ko tontu ndax man du ma opposition sac amee wallaay ndeysaan Aziz Dabala mi ñu rey Nabou Leye teg nañ ko loxo Modou Lo ku ñuy wax Modou Lo Mamadou Diawo teg nañ ko loxo waaye dina am ñetti nit ñoo xam ne ci TikTok bi lañ ne di jaay expert danañ leen yóbbu ca yoon ndax ay photo jàmbur ay jaxase bëgg buzz ak vue dina tax ñu bëri dinañ ci dugg kaso de ku yóbbu def ci attention de juróom-benn nit daal jàppagum nañ leen agum fleuve Sénégal moom moo sàmbara bay ngarañ yenn kër ca Kidira Matam ak Bakel menacé nañ leen février bii di ñëw Sénégal dina jëm ci li ñuy wax gaz to power maanaam dinañ fab suñu gaz su par ñu ko mu nekk courant mbir mi gën a yomb gën a saawaan gën a baawaan